fukk ak juróom-ñaareelu chef d'état-major général des armées di kon semga bi nga xam si itam mooy marin bi ko njëkk a doon moom mile di vice amiral Omar Wade nekk nag ku jóge ci Prytanée militaire bu Saint-Louis nekkoon na itam chef d'état-major bu marine ci kon carrière bu mucc ayib boo xam si daal dina koy def am nataalam ak Mohamed Diop. vice amiral Omar Wade doon fukkeel ak juróom-ñaaru chef d'état-major général des armées dugg tamit ci histoire ndax mooy premier marin bi nga xamee ne egsi na fii mu egsi juróom-ñaareelu chef de l'état-major particulier du président de la république bi nga xamee ne moom tamit moom lañ tabb chef d'état-major général des armées vice amiral Omar Wade daanaka ñëpp a ngi ko doon xaar fii mu egsi ndax carrière am bu ràññeeku ancien chef d'état-major de la marine diggante 2020 ak 2023 bi mu jógee ci marine foofu nag lañ ko nommé 10 avril atum 2023 chef de l'état-major particulier du président de la république laata muy dellu si marine amiral Wade def na fukki weer ak ñett te haute autorité chargée de la coordination de la sécurité maritime de la sûreté maritime et de la protection de l'environnement marin di ASMAR fi nga xamee ne foofu mu ngi fa nekkoon secrétaire général vice amiral Wade président tamit commission nationale de gestion des frontières du Sénégal vice amiral Omar Wade doon ku ràññeeku ci wàllum njàng gannaaw ay études primaires ci école bu yëmbal ci la réussir concours d'entrée au Prytanée militaire de Saint-Louis promotion 1981 gannaaw juróom-ñaari at yoo xam ne jàng na ko foofee mu am baccalauréat série C gannaaw loolee nag mu def fa jaloore bu rëy ndax juróomi concours la réussir bokk na ci école polytechnique bu Thiès ak bu école militaire de santé waaye mu ngi mujj tànn école spéciale militaire bu Saint-Cyr mu def fa formation bu ràññeeku gannaaw loolu la ñëw fi nga xamee ne kon mooy Sénégal def carrière bu am solo bu mu def ba mujj commandé li nga xamee ne mooy armée bu Sénégal doon fukk ak juróom-ñaareelu chef d'état-major général des armées fukki fan ak ñaar ci weeru février bii di ñëw. jaajëf Mohamed Diop moom semga bu yees bi bokk na ci li koy xaar daar mu di ñàkkum kaaraange gi am ci peggi réew mi ak nag menace terroriste yi nga xam si mi ngi fëgg réew yu bare bari ci dendu Afrique ki ni gisee nekkoon na fi colonel armée sénégalaise di Mamadou Athie moom la ñuy teewloog El Hadji Ndiogou Diène. mooy marin bi jëkk nekk chef d'état-major suñu armée bi aviateur jaar nañ fii ñoom Mansour Seck ñoom général Birame Diop fantassin yi ñooy jaar armée de terre jaar na fi depuis à 60 ba 89 mais c'est la première fois un marin ku jógee ci l'arme de la marine ñëw yor état-major bi mu koy jël ci loxo général Mbaye Cissé nga xam ne def na fi liggéey boo xam ne dem na ba ñu jox ko grade boo xam ne loolu rek doy na pour mën a sargal ko ci li mu liggéey ci armée bi donc fi mu koy jëlee nii dañuy xool rek sous région bi ak yi xew ci suñu frontière yooyu dina nekk loo xam ne dina nekk mbébét ci moom gis nañu son prédécesseur c'est-à-dire que général Mbaye Cissé initié commencement wu industrie c'est-à-dire ñu commencé di tabax ñun suñu bopp defal suñu bopp suñuy arme suñuy système de défense yooyu gis nañu loolu général Mbaye Cissé indi ko ba pare bi ñu joxe ay prix keroog ci journée des forces armées loolu tamit dina bokk ci bien sûr yoo xam ne ay mbébétam lay doon quoi ak yeneen espace CEDEAO dina ci peut-être liggéey aussi et puis consolidation aussi un bon marin c'est-à-dire que dans notre espace halieutique là avec la découverte du pétrole bi yooyu yëpp dinañu am léegi chef d'état-major boo xam ne vraiment heure bi mu ñëwee mooy heure bi ñu soxla un marin mu yore armée nationale consolider suñu maîtrise de la mer ni ñuy téye géej gi ak ni ñuy téye joor gi ak ni ñuy téye jéer yi. ministre yi woy di dem ca pencum ndawi réew ma di assemblée nationale ngir ñu nattal leen kon seeni budget yu nu war a doxale ci at mi nu dëgmal tey jii kon kenn ci ministre infrastructure Déthié Fall mi ngi fa ci waxtu wi bokk na ca kàddu yam fa yëkkati mu di nag ñi nga xam ne dañ leen a dénk wàllu tabax rawatina nag li nguur gi moom te doxalin ko doxalin yu baax mu di entreprise yi wala moom ay lënt-lënt dañ ko nangu ba noppi yóbbu leen ci kanamu yoon suñu ndaw ci assemblée nationale Oumar Mbow. entreprise yi nga xamante ni ñoom la ñu jël ngir rek ñu amal liggéey ci lu jëm ci tali yi te gouvernement bi jël leen jëwriñ bu ñu dénk wàllum infrastructure di leen artu. Que chaque centime mobilisé par l'État du Sénégal on va veiller à ce que centime boobu dem fa mu war a dem. te entreprise
bu nu jox centime boobu boo ci deful li war ñun li nu war daan ko def parce que nag dafa doy ñuy jël xaalisu Sénégal entreprise def ci lu ko neex dem yoonam ñu tabax tali ba doo ci daw lu mat ak taliba kenn du ko xàmmeti reprise yooyu coût de ces reprises buñ ko évaluer woon kenn xamul nu mu tooy coût de reprise yooyu li mu mën a def ci ay hôpitaux li mu mën a def ci ay école li mu mën a def ci ay université kenn xamul coût de reprise yooyu nu mu mën a tooy. entreprise yi ñu jël ngir rek ñu tabax tali yi ci lu jëm ci projet état yi léeg-léeg dañuy def lu leen neex ci liggéey bi ñu sukkandikoo ci jëwriñ bu ñu dénk wàllum infrastructure nag li nu mel dina dàkk. On n'est pas condamné à travailler dans la médiocrité. C'est pas vrai. C'est pas vrai. On ne peut pas sortir des meilleures écoles, génn faak les meilleurs diplômes, les meilleures notes, war bàyyi n'importe quelle entreprise sur le terrain di def lu ko neex. Je sais pas combien de jours je ferai à la tête de ce ministère. Mais ce dont je suis sûr, muy benn fan ñaari fan, une rigueur martiale sera appliquée à la tête de ce ministère. bu ma jox délai boobu bu ma yàlla mayee gudd fan ak wér dinaa wàcc si loo war a def boo ko deful dinaa jël sama responsabilité. Déthié Fall dem bay xamle ne sax moom ngoram lay jéem a sàmm. Je ne permettrai à personne de nuire à ma parole ou à mon image parce que quand même dërëm bii génn ci poosu sénégalais bi nga xam ni xamoo lu mu ko mobiliser xamoo lu mu ci daj pour génne ko dërëm boobu bu génne entreprise mënul def lu ko neex ci terrain bi. budget ministère infrastructure mi nga xamante ni dafa toll ci 116 milliards 128 millions 572 mille 271 mille francs CFA daal dinañ ko adopté ci assemblée nationale. jaajëf Oumar Mbow lu jëm ci wàllu fegu gi waaye itam xeex lépp lu jëm ci xaalis bu baaxul loolu nag bokk na ci li yitteel office national de recouvrement des avoirs criminels waral kon ñu ci amal ab lël fële ca diwaanu Mbour ñu daal di prox ndalu kon ci fukk ak benneelu session bi nga xam si kon ñu ngi koy daal di amal ak yeneen i bànqaas Mor Ndiaye nekk magistrat nekk itam directeur général bu ONRAC moom lañ ciy teewloog Ndeye Mati Dieng. lël bi ñu am fii pour ñeenti fan liñ ci jublu mooy ñu jàngat li nga xam ne mooy réforme yi loi yi tëral jëmale ko ci xeex détournement de deniers publics alalu réew mi loo xam ne daal day nasaxal suñu koom-koom te ñi ko seq mooy ñi nga xam ne ñooy ONRAC bi certes ñoom ñooy structure boobu nga xam ne dañ ko tëral pour moom muy gérer muy saytu alal ji nga xam ne dañ ko nangu ci ñi nga xam ne dañoo jàpp ne dañoo def ñaawteef ci ànd ak ñi nga xam ne ñoo la ñuy wax acteurs chaîne pénale yi maanaam attekat yi mooy magistrat yi l'enquêteur yi impôt domaine ñoom représenté nañ fi douane représenté nañ fi cour des comptes représenté nañ fi cour suprême sax mu ngi fi ñu ñëpp daal xalaat waxtaan xool li nga xam ne moom lañ tëral nan lañ koy moomalee suñu bopp nga xam ne tey jii lépp lu ñuy liggéey jëmale ko ci xeex mooy guerre dañu xeex loo xam ne mooy trafic affaire de drogue lépp nga xam ne daf ñaawtee du ko jóg pour alal xam ne alal jooju dafa dugg ci gafaka réew mi mën na koo tàppale ñu def ba nga xam ne loolu dañ koy nangu delloo ko fi nga xam ne foofu la war a def liñ ciy xaar rek mooy acteurs yi xam bu baax gën a dëgëral seen i ngànnaay yi nga xam ne mooy seen jumtukaay ci wàllu liggéey bi liñ ci xaar mooy ñi nga xam ne mooy dispositif bu bees bii te depuis 2021 dugal ko si téere yooyu ñu wax code pénal ak code de procédure pénale nga xam ne moom la ñuy àtte ñi nga xam ne dañoo def ñaaw def ñi nga xam ne mooy àttekat yi wala ñi def enquêteurs yi wala ñeneen ñoo xam ne aussi ñoo bokk liggéey bi ñu jël ko moomale ko pour gën a jëmal liggéey mucc ayib. ñu wëyal wax ci programme d'appui au développement économique social fii ci Sénégal boobu le programme nag daal dinay financé lu gàtt-gàtt 200 ak ñeenti projet amal itam fukk ak ñetti infrastructure yoo xam si ci wàllu wi la diirub juróom-ñetti at nag lañu ko nar a amal lu ëpp 2 milliards ci xaalis CFA dina ci dugg ministre Maymouna Dièye mi nga xam si nag moo koy toppandi daal dinay rafetlu ba fii ñi nga xam si nag ñoo ca jote ji ak it mbir mi ni muy doxee li lépp mu daal di koy yëkkati ne ay kàddu ci kon wàllu caravane boo xam ne ñu ngi ko doon amal ni ki tey ji Ibrahima Kera Mbalo ci diirub juróom-ñetti at PADES daat nay dugal lu tollook juróom-ñetti téeméeri million ci suñuy koppar ngir ñu tabax lu tollook fukk ak ñett ay infrastructure socio-économique waaye itam gunge lu tollook 200 ak ñeent projet ñu xayma koppar googe lu war a yamok 2 milliards ci suñuy koppar ci région bu Ndakaaru bi yépp Maymouna Dièye muy jëwriñ gi gàlloo lépp lu ñeel wàllu famille action sociale ak solidarité. ay bourses yoo xam ne tey jàppale ménage yi d'un montant de 487 millions mais di wax ni am na ay projet bëri yoo xamante ni PADES financé na ko projet yoo xam ne doon nañu
environ lépp boo ko dajalee mu doon 2 milliards. bu ñu sukkandiku ci aji jëfandiku yi ñoom ñoo ngi sàkku ci njiit yi ñi gën a yokk koppar gi ngir ñu wéyal seeni activité. nañu gën a yokk fonds de roulement yi nañ ko gën a yokk parce que jox nañu ay matériel mais matériel yi ba léegi des na. xanaa ci financement yi rek parce que moom mooy gën a doxal liggéey bi. Professeur Ousmane Adama Sow moom nekk expert ca ministère de la famille moom moo ngi xamle ni loolu dàquñu ko benn yoon. programme bi dina jublu ci yitte jigéen ñi comme ça mu dooleel leen ci loolu fonds de roulement parce que loolu aussi lu am solo la et je pense que loolu dara teewul programme bi bu fekkee am na prorogation mu jublu ci loolu. ginnaaw nemmeeku yu am solo yi jëwriñ gi gàllu lépp lu ñeel wàllu famille bi réew mi amal ca Fass Colobane Gueule Tapée ak ca Pikine Nord caravane PADES bi fas yéene naa wéyal liggéey bi ba mercredi bi ñu dëgmal ci diggante Sangalkam ginnaaw Rail Sud ak ca mairie ville bu Ndakaaru. pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor. RFM xibaar yu wóor te wóor. fitna gi yeewu woon ci daara yu kawe yi ci ayu bés yi ñu weesu ab diir boo xam ni kon étudiants yi dañ doon laale ka takk der yi li ko sabab nag moo di seen bourse yu ñu doon laaj ak dalani nag dal na ci am fële ca université Gaston Berger ba nekkee ca Saint-Louis programme saxal jàmm daal di fay juddu ngir nag def seen kentulaay kartan ba lépp lu jëm ci wàllu fitna moom ñu daal di ko fay moytu boobule programme nag ñi nga xam si ñoo ko jiite dal nañ ci amal am ndaje ak ñi nga xam si ñoo di étudiants yi ngir xool ci ay pexe Ousseynou Diop. fexe jàmm maanaam ci université yi rawatina ci université Gaston Berger bu Ndar waaye tamit xeex lépp lu jëm ci wàllu affrontement yi am ci diggante force de l'ordre yi ak étudiants yi ba ay nit di ci ñàkk seen bakkan mooy mébét bi nga xamante ni projet saxal jàmm daal na koy taxawal ONG 3D COSS ak GRADEC ñooy doxal mbir mu nu mel Pape Assane Tine mooy chargé de projet ci société civile bi. coow li nga xam ne mooy li ñu boole ngir xool nan la ñuy xalaatee doo ensemble war ko war a mën a jébbal kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk d'abord wàllum enseignement supérieur mooy le ministre de l'enseignement supérieur mais également xool nu ñu koy jébbale njiitu réew mi. étudiants yi yàbbi ci mbir mu mel jàppani tey jëlee lu jëm ci wàllu violence bi loolee neexu leen waaye nag li koy gën a waral mooy seen ay revendications yu yanu maanaa la Abibou Mbow mooy président fédération des amicales étudiants yi nekk ci Ndar. yoo xam ne naam ñu ngi koy def mais du suñu coobare parce que ay cause yu ñuy xeex la yoo xam ne cause noble na mais am na neneen ni ñu ko war a xeexee am nañ yaakaar ne am na ñeneen ñu ko war a xeexee te buñ ci waxtaanee war nañ mën a yegg foofu moom. ci kaddu Idrissa Sy di doctorant ci université Gaston Berger bu Ndar lay faatu ci doomu aadama gis na ni jamono jile dafa bare ndaxte ci juróom-benn at yile ñett ci étudiants faatu nañ ca moo tax sax moom mu gis ni tey kon dañu war a soppi doxalin. ñu génn ci tali bi di sànnante xeer mais à chaque fois ñun étudiants yi ñun ñooy les principaux perdants. programme bi nu mel nag tax na lu jëm ci wàllu ndaje bi ay kilifa yu bari daal cay bokk ñoom li leen gën a ñor jamono jile mooy ci université yi jàmm mën fa am Ousseynou Diop Saint-Louis RFM. Ousseynou Diop Sénégal ak Gambie sax booloo defub dànk gën a ñoŋal seen njàng mu kaw mi di enseignement supérieur bi waral kon ñu amal lu ndajem ñaari fan fii nii ci Dakar ngir xool noo xam ne dinañ ci gën a yeesale barab yi waaye itam amal ci ay formation yu mucc ayib Abdou Diouf Diagne. Sénégal ak Gambie di dooleel seen doxalin jëm ci njàng mu kaw mi ñaari réew yi di amal waxtaan wu yaatu nag ci fànn yu bëri bokk na ci naka la ñuy def ba njàng mi daal di ñoŋ formation professionnelle bi jëm ci ndongo yi Daouda Ngom mooy jëwriñ di ñu dénk wàllu njàng mu kawe mi fii ci Sénégal. lépp lu demee ci nan la ñuy def ba xale bu bëgg a jàng mën a jàng waaye loolu aussi day ànd ak li ñuy wax qualité ñu def ba nga xam ne ni jàng bi mu nekk jàng boo xam ne ni dinañ mën a former sunuy ndaw ci ñu am formation bu mucc ayib ci gouvernance universitaire itam dinañ ci waxtaan ak ci professionnalisation mooy ñu liggéey ba nga xam ne ni ndaw yi ñuy former ci sunu université yi dinañ mën a dem directement ci entreprise liggéey te jox leen satisfaction dinañ waxtaan aussi xool nu ñuy collaborer ci wàllu gëstu. naataangoom bu Gambie jàpp nag ne partenariat bi luy jural njariñ la réewam ndax nag Gambie yokkuteem daf ko daal di bëgg a tënk jaare ko nag ci jumtuwaayu xarala yi Pierre Gomez. dañu ñëw jàng si pour xool si mbiri recherche ñu ñëw jàng si mbiri ISEP mbiri métier parce que métier mooy yore réew jeunesse bii nii di jël gaal yi ainsi de suite di dem ñeneen ji di dee lan mooy ñun universitaire lan mooy ñun suñu réponse lan mooy suñu warugar ñooy toog di seetaan wala dañu war a jóg ñun ñoo yore lampe bi ñun ñooy taal ñeneen xuus jàll. ci ndaje moomu nag Gambie ak Sénégal daal di joxante loxo nag ngir nag daal di am jokkalante gu am solo ci njàng mu kawe mi bu ko defee nag ñu mën a tàggat ndaw ñi nga xam ne ëllëg ci ñoom la Afrique di daal di compter. RFM Rufisque
Abdou Diouf Diagne. kon ngeen dal ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram mi ñuy tàmbalee football rawatina Coupe d'Afrique des Nations gannaaw ba nga xamee ni comité d'organisation bi ak confédération africaine de football maanaam CAF ni ki lundi gi daal dinañu dévoiler lii di mascotte bi nga xamee ni moom mooy image u CAN 2025 foofii ca Maroc ci compétition boo xam ne daanaka ñaar fukki fan ak benn ci weeru décembre gi lay daal di tàmbali turam di Assad mi nga xam ne day daal di signifier ab gaynde ci arabe muy daal di doon référence directe ci joueurs yi nga xamee ni ñoom ñooy féete ca pays hôte boobu di Maroc ñoom ñi ñuy woowee les lions de l'Atlas nga xam ne kon dafay daal di incarner force fierté ak authenticité maanaam gën a dëggal te yëkkati li nga xam ne moom moo di culture réew boobu fàttali boobu kan ñaar fukki fan ak benn ci weeru décembre gi lay daal di tàmbali jëm fukki fan ak juróom-ñett ci weeru janvier 2026 football buñ ci desee gannaaw week-end gi ci wàllum Ligue 1 Ligue 2 ni ki lundi gi ñu doon wëyal itam doon tëj li nga xam ne moom moo di national 1 bi ci seen ñaareelu bëccëg ni ki lundi gi fële ca stade bu Yoff Avenir bu Dakar moom à domicile kii di Ayoda Agnam moo ko fekk si daan ko ñetti bal ci dara muy ndam lu yaatu boo xam ne day tax Ayoda Agnam jamono ji féete ci boppu classement bi mënees nañu teewlu seen entraîneur di Omar Diop ci micro Moustapha Fall. parce que tey match la bi nga xam ni jëloon nañ ko au sérieux parce que daf ñu amal njëriñ que début championnat bi je crois que boo récolté ay points rek dina la dimbali si li si kanam quoi l'équipe était costaud était bien concentrée li ñu ko may rek mooy préparation bi moom ba mu baaxoon na trop je crois que booy répondre nañu équipe bi il n'est pas démérité football la ñëw na on a vu des failles on l'a exploité dugal na ci ay but di ñaanal yàlla mu yokk ci kanam alhamdulilah rabbil alamin waaw objectif bi ren ji mooy jël équipe bi jëlee ko ci beneen palier maanaam yóbbu ko ak Ligue 2 loolu mooy objectif bi et je crois que ne moyens yi mi ngi fii y a des moyens humains côté financier le président mu ngi accompagner équipe bi la population Matam tamit ils ont envie am équipe Ligue 2 et nit ñi jege nit ñi pousse que ñu si góorgóorlu daal di ñaan yàlla mu sàmm ñu may ñu si ay ndam yu yaatu quoi incha allah. ñoom ñi lay féete woon à domicile di Avenir Dakar bi lee défaite nag te daal di doon défaite bu 10 waaye faaw rek ñu nangu ko gën a wëyal liggéey bi te waajal li seen kanam kii di seen entraîneur di Abedi Yafay da Silva mënees nañu ko teewlu ci micro Moustapha Fall. si contenu bi dañu am naxar en dehors du résultat les 3 buts qu'on a pris parce que les gosses n'ont pas su vraiment mettre en place ce que nous on a travaillé toute la semaine ils n'ont pas joué dans leur juste valeur et si erreur individuelle on a pris 3 buts voilà un en fin de temps deuxième mi-temps ñu revenir avec de bons sentiments sur un débordement waa ji centré ñu jël deuxième but si benn corner manque d'intention ñu jël troisième but équipe de football collectivement la donc individuellement su keneen doxul rek day affecter le groupe parce que ñun pratiquement suñu temps fort lañu jëlee suñu deuxième but alors voilà les dés sont pratiquement cuits defar waat défaite bi jàng la et inchallah vous allez nous voir encore les prochaines journées très fort. Ayoda Agnam kon mi fekki Avenir Dakar daan ko ñetti bal ci dara ci noonu yi jamono ji féete ci boppu classement bile national 1 buñ ci desee wutali ji ci club bile di Jeanne d'Arc de Dakar ak seen président section football di Alice Sarr moom mi nga xam ne ni yëkkati na kàddu ci tàmbalik saison bile nga xam ne benn défaite ak benn victoire moom lañ ca daal di am waaye yamu ca ñëw na itam ci contrat bi leen lié ak seen entraîneur bile di Ousseynou Sène ak li nga xam ne moom moo di objectif bi ñu ko daal di taxawal moom ile daal dina cay profiter itamit ngir gën a lancer message lii di dirigeants yi supporters ak sympathisants yi bu ko defee ñu daal di def ab bloc delloo waat GIA fa mu féete woon mënees nañu ko teewlu moom Ali Sarr ci micro Moustapha Fall. waa Jeanne d'Arc ren bi en tout cas ñi nga xam ni gis nañu bi ñu sumbee liggéey ba léegi bi ñuy laat dëgmal saison bi ñëpp xam nañ ni xarkaam bi changé na ndax ay xale yu xarañ ñoo xam ni ay ndaw lañu ñu sawar ñu farlu ci liggéey bi ñoom lañ jël su ngeen ko comparé ak équipe bi fi nekkoon daaw ñi fi nekkoon daaw ñëpp ñoom ñëpp dañ leen fi jëlee indiwaat ñu bees ñoo xam am nañ ci yaakaar premier match bi gagné nañ ko deuxième match bi déplacé wu dem Saint-Louis ndam ak ñàkk nag moom dafa am ci football mais taxul nag ñuy xarab xale yi kon ni liggéey bi. ren ngeen ut entraîneur bu bees boo xam ne ñëpp ko xam macha allah mu Ousseynou Sène ban genre xeetu contrat ngeen signé ak moom. waaw li ñu xaatim li ñu tënk moom mooy ci année bii ñu nekk at bii ñu nekk saison bi benn at mu jéem a yéegal équipe bi en Ligue 2 su fekkee loolu ñu nga xam sas bi ñu ko sas matal na ko kon dañuy reconduire contrat bi mu continuer ñun pour yéegalaat ñu nekk en Ligue 1 su ñëpp booloo ñu xooloondoo fenn jëmandoo fenn lépp lu ñu sumb dañ koy yàlla daf ñuy defal ndam moo tax damay ñaan dirigeant yëpp supporters yëpp ñëpp ñuy ñëw bootu ci ginnaaw équipe bi te ren am nañ ci yaakaar ndax am nañu benn président commission nationale des supporters te kooku sax ci section football bi la bokk moo tax ñu gën a am yaakaar ni supporter dina ñëw sponsor dina ñëw ñu delloo GIA ci place bi mu nekkoon maanaam waxuma rek mu nekk ci première équipe sénégalaise mais mu dellu ci scène africaine bi dellu vraiment fi mu nekkoon loolu am nañ ci yaakaar bu baax a baax. gannaaw loolu yi ñu wax ci football ca bitim réew nga xam ne jamono ji ñuy wax ak yéen ca Angleterre ñu ngi daal di tëj lii di 15e journée bi Wolverhampton mi ngi jogante ak ki nga xam ne ni moom moo di Manchester United Osasuna ak Levante itam ñu ngay laale fële ca
Espagne ca Italie yi jogante moom jeex na Parme dafa fekkee Pizza daan ko 1-0 Udinese itam Genoa moo ko fekk si daan ko 2-1 jamono ji tembe Milan AC ma nga dem fa nga xamee ni moom moo di ca Torino kon mbokk yi fii lañ yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram jaajëfal leen bu baax ci ànd bi. cant ak ngërëm ñeel na la bu baax a baax Pape Malick Diaw ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi. dal leen ak jàmm tour du web bi dañu koy dooree ak site d'information bi di Seneweb ca Diofior nekk ci région bu Fatick benn gaal yëpp lu tollook 207 kilogrammes sinébar la ñu fa jàpp ci opération bu ñu amal guddi loolu mu ngi amee ajuma bi weesu gannaaw bi ñu leen informé ne am na ab gaal bi ñu njorte ne war na accosté ci zone bi la ñii di waa élément wu lieutenant Diallo nekk chef de brigade douane bu Fimela bu subdivision littoral sud te lieutenant colonel Khalis Sow jiite ko teg benn embuscade ci benn point de passage stratégique foofu ca Diofior gannaaw bi ñu ñëwee ay booru 19h30 le élément yi déployé ab dispositif surveillance bu am solo ñenn ci ñoom nekkoon ci gaal boobule jot nañoo daw ubbi nañ ab l'enquête ngir ràññee leen waaye itam ngir xam fu trafic boobu jógee chroniqueur Walfadjri placé nañu ko sous mandat de dépôt bu ñu sukkandikoo ci Sénégal 7 Pape Sané dañu koy toppee wàllum atteinte à l'honneur militaire loolu am gannaaw affaireu arrestation kii di Sané Mandiang nekkoon ñenn ci garde-corps ancien président bu Gambie Yaya Jammeh armée sénégalaise am na njiit bu bees président de la République Bassirou Diomaye Faye daal dinay fal niki tey jile vice-amiral Oumar Wade ci boppu forces armées sénégalaises ki ñuy xamal information boobu moo di Sénégal mu nekk nag lu historique ci ab officier mi jógee marine nationale vice-amiral Oumar Wade mi doon occupé fonction chef de l'état-major particulier bu président de la République depuis avril 2023 mu nekk officier bu njëkk ci marine bi jël lenge chef d'état-major général des armées suñu sukkandikoo ci FDS TV loolu nekk ab évolution bu mag ci hiérarchie militaire ñu jeexalee tour du web bi ak actualité internationale njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye daal dinay teew altine ji ci investiture naataangoom Alassane Ouattara mi gagné élection présidentielle bi ci scrutin ñaari fukki fan ak juróom ci weeru octobre bi ñu weesu ca Côte d'Ivoire teewaayu njiitu réew mi bu ñu sukkandikoo ci Vibratu moo ngi fësal solowaay relation Dakar ak Abidjan ñaari capitale yi nekk ay partenaires historiques ci Afrique de l'Ouest ñoo ngi liggéey bu baax ci wàllum secteur économique énergétique ak sécuritaire mbokk yi fii la ñu yem ak yéen ci seen tour du web ñu leen di jaajëfal bu baax a baax.